asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal ba pare dellu si waat di leen dalax jàmm si seen télévision majeure la RTS comme bés bu nekk si waxtu bi ñu ngi am mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo li gën a fës si xibaar bi mooy ngelaw bu takku bi nga xamante ni ñu ngi koy xaarandi si tefesu Sénégal bi suñu jëlee Ndar dem ba Dakar Dakar dem ba Mbour dem ba Casamance ngelaw boobu dina fa des te ngelaw bi nga xamante ni dina dem ba ëpp ñeent fukki kilomètres si waxtu bi ngelaw bi nag dina desandi ba vendredi ay bor 12h suñ demee suba nañ gis ne que asamaan bi dina bëri ay niir que tàngaay bi dina desandi bu baax si biir réew mi wante du tar comme nu mu taree woon si journée mardi bi. suñu xoolee suñu naatal satellite bi nañ gis ni que am nañ niir yi nga xamante ni jóge géej di wàlli ñëw intéressé gox goxaan yi nekk si biir réew mi nañ xoolee tamit nañ gis ni que ngelaw géej bi dina continuer di ëpp bu baax si gox goxaan yi nekk si wetu tefes bi suñu jëlee wàllum prévision tey su guddi asamaan bi dina bëri ay niir wante li gën a fës mooy tàngaay guddi bi dina wàññeeku bu baax a baax rawatina si Kaffrine foofu ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré suñu demee si gox goxaan yi nekk si wetu tefes bi diggante Ziguinchor ba Dakar foofu température nañ dem ba ñaar fukki degré ak ñeent lu des si réew mi nag nañ jóge ñaar fukki degré ak benn si Saint-Louis dem ba ñaar fukki degré ak ñett si gox goxaan yi nekk wetu Kaolack Sédhiou suñ demee tamit ba Bakel foofu nañ gis ne que tàngaay guddi bi naam dina fa des wante du tar comme du mu taree si gox goxaan yi nekk si wetu tefes bi. suba nag si ngoon si nañ gis ne que niir yi nañ fi desandi bu baax a baax si biir réew mi loolu nag dina waral que tàngaay bi dina wàññeeku bu baax suñu xoolee si suñu naataal bi nañ gis ne que température yi wàññeeku noonu bu baax suñu xoolee suñu jëlee si tefes bi dem ba si biir réew mi nañ gis ni que température yi dépassé wu ñu ñeent fukki degré wante ñeent fukki degré nag nañ ko am si gox goxaan yi nekk si wetu Matam foofu ñu ngi am toujours ngelaw bi di jóge penku ngelaw boobu nag dina ànd ak tàngaay température bu gën a néew bu ñuy natt si journée suba bi dina nekk fanweer degré si gox-goxaan yi nekk biir Dakar suñu demee Saint-Louis foofu ñu fay xaarandi fanweer degré ak ñett wante suñu demee si digg réew mi fii diggante Linguère Diourbel ba Kaffrine foofu température nañ dem yéeg ba fanweer degré ak juróom-ñeent tamit ñu ngi koy xaarandi si gox-goxaan yi nekk wetu Bakel. kon mbokk yi si xibaar si tënk du moins ñu ngi xaarandi asamaan bu bëri niir tàngaay bi dina desandi bu baax rawatina si penku réew mi foofu gox goxaan yi nekk Matam foofu ngelaw bi nga xamante ne penku lay jógee dina yokk tàngaay bi malgré li ñuy wax couverture nuageuse bi Dakar nag ñu ngi am toujours ngelaw géej bi nga xamante ni dina andi péex boobu nag dina wàññi tàngoor bi ñu ngi ñaax tamit suñu mbokku nappkat yi ñu bàyyi xel si xibaar géej gi comme que am nañ fa ngelaw bu takku nga xamante ni suñu jëlee Ndar dem ba Dakar dem ba Ziguinchor ngelaw boobu dina fa desandi dina desandi ba si journée vendredi ay boor 12h lay commencé di wàcc kon mbokk yi li la ñamoon si xibaar ñu ngi leen di dox di jaje ba suba.